asalaamaaleykum mbokk yi àndal ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen cours HTML ak CSS ci ñaar fukkeelu vidéo tey jii nag ñu fas yéene leen jàngal fan lañuy bind maanaam code CSS bi fan lañ ko war a bind ci biir page HTML kon chapitre 20 bi mooy ñaar fukkeelu chapitre bi li ñu leen di jàngal comme ni ñu leen ko waxee léegi mooy fan nga war a bind sa code CSS kon jubluwaayu chapitre bi mooy nga xam jafe-jafe yi am ci maanaam boole gi nga war a boole code CSS ak code HTML beneen bi ci toppit dina leen jàngal yeneen possibilité yi ngeen am ngir mën a bind code HTML code CSS lan mooy avantage yi ak lan mooy inconvénient benn bu ci ne ba noppi nag ñu tànn ban lañ ci war a jël ngir di bind suñu code CSS code CSS bi mën nañ ko bind ci ñetti barab yu bokkul ñetti endroit yu bokkul dinañu jéem a ràññee maanaam barab yooyu ñu war a bind kon code CSS bi ba noppi jéem a xam ban moo ci gën a adapté nag pour suñuy bind suñu code CSS kon loolu mooy li nga xam ni moom lañ leen indil kon ci cours tey bi ci ak tàmbali dañ leen wan kon jaare ko ci benn exemple waxoon naa leen sànq ne ci cours bi passé am na balise kon boo xam ni moom lañu wax style kon fi nga war a njëkk mën a bind sa code CSS mooy ci balise head ak head ci diggante bi mën nga créer foofu balise style ngir bind kon li nga xam ne moom mooy sa code CSS ñu xool méthode boobu kon fii damay daal di def style ma tëj ko ak slash style ma tëj ko ak slash style fii nag ma daal di jéem a def couleur arrière-plan ci sama page web sama page HTML donc pour ma def couleur arrière-plan damay bind body ku ne xam na ni moom mooy kooru document HTML kon sélecteur body lay jël ma daal di koy wax ni que couleur arrière-plan moom la ñuy wax background color ma def 2 points ma daal di koy jox couleur bu mel na orange ñu xool est-ce que dina jël page bi coloré que orange xaaral ñu enregistré déjà page bi damay def fichier enregistré sous def ko tuddee ko cours 20.html cours 20.html ñu dem xool cours 20 moo ngi nii donc gis nga ne page bi def na ko orange donc kon CSS mën nañ ko bind ci diggante head ak head loolu mooy méthode bu njëkk bi beneen méthode bi mooy nga bind sa CSS directement ci biir benn élément par exemple xaaral ñu créer fii ñaari paragraphe ma créer benn paragraphe bi je suis le paragraphe numéro 1 par exemple ma ñëw créer waat beneen paragraphe je suis le paragraphe numéro 2 ma fermer paragraphe bi ak slash p am naa ñaari paragraphe léegi ma bëgg paragraphe bii maanaam ma cibler paragraphe bii ngir changer couleur texte bi ndax lii su ma enregistré par défaut ñaari paragraphe yëpp couleur bi noir lay nekk gis nga texte bi noir lay nekk
léegi ma bëgg a changer kon paragraphe bu njëkk bi couleur texte am te faaw CSS lay utiliser kon li may def mooy damay ñëw avant may fermer balise bi ma def espace ma bind directement foofu style égal fii lay def color 2 points ma def red point virgule maanaam lii mooy propriété bi li mooy valeur bi comme niñ ko bindee ci CSS donc avant ngay tëj sa paragraphe nga daal di créer style bi daal di def color red ñu xool bu ñu enregistré nga dem actualiser ñu gis ne kon appliqué na ko ci paragraphe bu njëkk bi def na ko couleur rouge ñu seetlu ne kon ñaari méthode yooyu bii ma def léegi ci paragraphe bi li ci inconvénient bi rek mooy maanaam benn paragraphe bi rek laa ciblé kon moom rek laa changé couleur am su ma bëggoon changé kon paragraphe yépp seen couleur en même temps kon fii laay ñëw ma au lieu de body ma def p fii daal di def color égal red mu daal di changé couleur paragraphe yépp waaye su fekkee dama ñëw ci benn balise rek ma def fa style kon moom rek lay concerné yeneen yi du leen laal kon loolu mooy li nga xamante ni moom mooy lim am donc avantage am mooy mën nga cibler benn élément rek changer style am waaye inconvénient bi itam mooy beneen paragraphe boo bëgg a changer il faut que moom aussi nga appliquer ko style boppam ñaari méthodes yi yépp nag nekkul ay méthodes yu ñu leen recommander li ko waral nag mooy bu fekkente ni da nga def lii maanaam nga jël sa CSS bind ko directement sa page HTML kon da ngay obligé page HTML boo créé rek defal ko CSS su boppam te bu boobaa loolu du yomb imaginel nga am site wala application boo xam ne plus de 100 pages HTML ñoo ci nekk nga bëgg 100 pages yi benn page bu ne nga defal ko CSS ci biir page bi bu boobaa mise à jour bi du yomb loolu moo tax ñu leen di conseiller méthode bii ñu leen di bëggoon mooy troisième méthode bi troisième méthode bi ni muy demee mooy nan xaaral ñu dindi fii déjà lépp luy CSS am page HTML bu simple kon ñu daal di dem créer benn fichier CSS créer benn fichier tuddee ko da ngay créer fichier à part ma tuddee ko par exemple style waaye extension bi day nekk point CSS kon fichier CSS boo koy créer da nga koy jox tour def point def extension bi CSS ñu enregistré am naa fichier CSS léegi ci fichier CSS bi ma daal di def code bi directement body ma def background pour def couleur d'arrière-plan bi background color égal ma def par exemple ma def couleur gris fii 2 points la au lieu de égal 2 points lay doon après nga daal def point virgule donc sama lii moo nekk ci sama fichier bi tudd style.css waaye pour que mu appliquer ci page HTML bii nga xam ni moom laa créé il faut que ma lier leen maanaam ma boole leen donc nan laay def kon ba boole leen damay daal di créer benn balise bu tudd link laay def après nga def espace rel égal nga def ci biir style sheet soo noppee nga yokkaat beneen attribut href égal nga daal di koy jox turu page CSS bi nga créé kon style.css donc gis nga style.css bii léegi moom laa woo ci page HTML bi su ma amoon 1000 pages tamit ligne bi rek laay yokk ci 1000 pages yëpp bu ko defee lu ma changé ci CSS bi mu daal di répercuter ci 1000 pages yooyu yëpp kon ñu xool est-ce que kon dina jël suñu page HTML def ci arrière-plan vert ndax loolu lañu wax ci CSS bi dañ ni arrière-plan vert lañ bëgg ara ñu enregistrer daal di dem actualiser nga gis ne kon changé na léegi xaar ñu dem créer ay paragraphe
ma def P fermer P bi texte bi ma def paragraphe 1 créer beneen paragraphe ñu créer ba 5 paragraphe voilà paragraphe 2 paragraphe 3 paragraphe 4 et paragraphe 5 voilà ñu gis ne fii créé naa 5 paragraphes donc ñoo nekk nii léegi paragraphe yi yëpp ma bëgg seen couleur nekk par exemple orange donc damay daal dem ci CSS bi rek directement ma def P sélecteur P color 2 points ma def orange point virgule ñu enregistré puisque c'est sama page CSS appliqué naa ko lié naa ko sama page HTML donc lu ma changé CSS bi rek dafay dem appliqué wu ci HTML donc li muy def mooy day dem ci page HTML bi xool lépp luy P rek mu def ko ci lépp luy paragraphe mu jël couleur am def ko orange donc ñu actualiser xool ñu gis ne changé na texte yi léegi xaaral ma def encore benn balise H1 xaaral ma yokk benn balise H1 pour benn titre je suis un titre donc ma fermer H1 bi ma créer encore beneen titre ma créer beneen titre je suis un autre titre léegi nag ñu bëgg su lépp luy H1 ci page bi rek ñu changer couleur am def ko benn couleur donc da nga dem ci CSS bi nga créer sélecteur H1 nga daal di ne color def 2 points ak def ñu xool white ndax dina jàll couleur blanche bu weex ñu actualiser nga gis ne kon jël na lépp luy titre H1 bi mu gis fii daal di koy jox kon couleur weex kon bii mooy méthode bi nga xam ne mooy méthode bi ñu leen recommandé pour ngeen koy utiliser mooy tout le temps de leen créer seen fichier CSS à part ba noppi page HTML bu ngeen am rek ngeen woo ci fichier CSS bi nii rek nga koy woowee maanaam ci biir entre balise head ngay bind ligne bi te ligne bi tout le temps lii ni nga tuddee sa fichier CSS moom ngay def fii kon loolu rek moo ciy soppi ko kon loolu lañ leen indiloon ci cours tey bi ngir ngeen comprendre kon fan lañ war a bind suñ code CSS wan nañ leen ñetti endroit bu ci njëkk moo doon entre head ak head nga créer say balise style foofu waaye boobu recommandé wuñ leen ko deuxième bi mooy nga dugg ci biir élément bi appliquer style bi waaye troisième mooy nga créer à part benn fichier style di ko woo ci sa page HTML yépp kon loolu lañ leen recommandé ñu leen di jox daje kon ci fan yi ci beneen cours ba tey ci plateforme Akan Mentor